salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي alayhi salaam man lu ubtu bi safar. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel Kabir TV tey ñu ngi fii ci jannatul maxwa tey ku ne xam na ne tey jannatu bokk na ci lieu yi nga xamante ne nii fi la màggal gi gën di fese tey ñu taxaw fii nam leen a am wan lépp loo xamante ne nii mooy événement bi ñu ngi fii tey ci bâche bi ngeen may gis tey fi nga xamante ne nii fii la ki nga xamante ne mooy taawu Serigne Béthio di Serigne Saliou Thioune war a amalee fi nga xamante ne mooy événement bi dinañ leen wan quelques images wan leen li fi xew ni si tuut dinañ dugg ci biir palais bi ji ma waxtaan ak moom xam yan digle ak yan tere la ñu amal tey ci bis bi jaa ngeen def da ngeen ñuy topp nag ñu amal leen li ngeen lépp lu xew ci màggal gi dara du des dinañ leen wan yëpp ruq ak ruqaat merci. xam nga Sëñ Tuubaa moom mooy lépp lu bees rek ci ñun ci suñu xam-xam donc dañuy def képp lu ñu mën rek muy gën a yees chaque at ñuy gën a changé di xool nu mu gën a rafetee rek man jàpp naa ne man lépp lu rafet Sëñ Tuubaa ko man loolu laa jàpp. donc du xooluma leneen dama bëgg focaliser wu carrément ci événement religieux ba ñu xam ni carrément war nañu war a mën a am Sëñ Tuubaa mérité na lu ëpp lii ak ku dul moom sax. dëgg yàlla mais lu sa secret. bëgg Sëñ Tuubaa bokk na ci de ak bëgg nekk murid sadix. waaw je tends vers ça franchement parler loolu moo nekk ci man lu metti la nag waaye je tends vers ça. waaw. waaw damay wax ne rek mbaa yëg na ne sëñ bi kontaan na ci moom ndax àjjuma ñoo julleendoo ci jumaa ji dem añi kër Serigne Mourtala mu Serigne Saliou Seydina Thioune ne ko Serigne Sall mbaa xam nga ne biisu jàmbaar la maa ngi toog li may wax dama koo fekke jar na sax bu paree ñu neexalaat ko ndax baas bii ma gis yombut ci màggal gi loolu maa ko fekk barki dee. te boobu ngelawagul. li may wax boobu ñëwagul àjjuma. waaw loolu de ak sant la rek man de liggéey Serigne Touba mu xam nga du ma ci wut neexal moom xaaruma ci it kenn ndax lu may jëf la te bu fekkee damay woote ni man wax dëgg yàlla murid Serigne Touba laa ma gëm ko Serigne Saliou def ma nii mu ma def ma nekkoon ay at ci ginnaaw ñii di toog nii ak di dàqee nii si biir ma bokkoon ci ñii donc wax dëgg yàlla Serigne Saliou mooy def ay yëfam rek parce que mënu voilà mooy def ay yëfam rek man dama jàpp ni que du ma ci leen wax dëgg yàlla donc rus naa ma am benn mu dimbali ma ba ma am benn xam-xam bi ci liggéey bi may def regret bi may am kay mooy bi ma demee ba mënal sama bopp fekk fi Sëñ Béthio franchement parler man mooy regret bi nga xamante ne moom laa am parce que at bu mujj bi tax ma gën a bëgg dugg ci lii bâche bi dafa tàngoon si moom bâche bi gàtt bëgguma sax dugg si détails yu mel noonu xam nga mais bëggoon naa mu fekkee lii bu baax a baax parce que mënoon nañ dem ba wax dëgg yàlla lii Sëñ Béthio dafa mbës a bëgg lu à perfection donc bu ñu demee ba wax dëgg yàlla ñu mënal suñu bopp fekk ko fi donc dañuy heure bi damay nekk si yeneen dimension parce que Sëñ Béthio wax dëgg yàlla daf ñu bëggoon te yamale wuñu woon ak dara donc à chaque fois soo tëlee ni ak ni mu la doon waxee sama star di la kii donc yii yëpp je me dis que moom voilà moom da ko doon fekkee. Cheikh Béthio xam ne mënatul génn sa bopp. souvenir yi nag moom wax dëgg yàlla de xaw a métti Fadel baalal ma ko rek. waaw baalal ma ko rek. Cheikh bi moom c'est kéemaan la moom wax dëgg yàlla waaw kéemaan la moom waaw moom xam nga rek dafa nekkoon suñu waay jur bu pare nekkoon suñu xarit Sëñ Béthio suñu xarit la woon bu ñu demee ba Fadel sama morom maase ak man jamono raw ma du yomb de déedéet damaa liggéeyal Serigne Touba de du yomb de te gëm-gëm bi ma am bokk ci milieu bi ñu nekk nii nga am gëm-gëm boobu déedéet soppi ma du yomb parce que gëw ma ko franchement gëw ma showbiz. man li ma la gën a nawee mooy bëgg Serigne Touba gi dama ko mën a seede. gëw ma ko bëgg Sëñ Saliou. donc moo tax bu ma ñëwee ci di laaj Cheikh Béthio damay xam fi nga toll.
tey jii sa digganteeg Serigne Béthio tey wét nga ci nekk ni lii day gannaaw yàlla yéen rek samay wéjur Cheikh Béthio tax ma téye ko. waaw jëriñ Paasan ak Seydina mi ngay wax boo sabab yooyu yëpp daf ci bokk ñoom ñooñu dañu lii yëpp dañu bokk ci sabab yooyu parce que dañ may ñoddi fi ma nekk. waaw dañ ma ñoddi fi ma nekk ne ma lii yow kese la war amul keneen jëriñ Paasan démb ci guddi bi ñuy toog bi ñu paree lépp si fajar gi ñuy teg Paasan dafa ne ma ndeysaan bisu 20 ans mi ngi nii ñu ngi toog di fanaanee jàng xasaayit fii nga daan toog tamit di jàng xasaayit ñu ngi toog tey jii di bâche maa ngi toog ni ñu 20 ans ñu ngi fanaanoo di jàng ay xasaayit 20 ans ci ren biñ koy def lamp sax tiimuñu tey ñu ngi taxaw ci strat ba podium di ñu lamp di ñu tiim ak lu ne di càmm mën na ko si Paasan Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw donc boo dëgg yàlla moom màggal gi moom du ñu def màggal moom ak yu ni mel du ñu def lu sant rek te Fadel bëgg nañ Sëñ Tuubaa de te yaakaar naa ni wax dëgg yàlla Sëñ Tuubaa duñ seetaan ci yéen di. bu ñu ñëwee ci actualité nag muy loo xam ne faaw ñu laaj la ko muy Serigne Saliou Ndigal Thioune jàjjiwaat Omaro tegaat ko ci aw yoon ne ko nii la pour ko doxee rawatina ab taal bi yow da ngaa bëgg teg yan gis-gis nga am ci loolu. waaw gis naa actualité bi gars yi ñu ngi Omaro watt na mais j'ai pas regardé le fond. xooluma exactement duñ ci wax mais bu fekkee ni nga ko waxee ni yaakaar naa ni que war naa cee mën a tontoon ni nga waxee nii Omaro cantaakoon la. taalibe la te wax dëgg yàlla murit ndigal lay jëfe donc bu ko sëriñam waxee benn affaire c'est automatique mu jëfee ko donc yeneen yu ci mënti doon rek c'est des choses yoo xamante ne liñ naan le linge sale se lave en famille donc sëñ bi moo ko mën a tegaat ci yoon bu fekkee ni teguwul ci yoon donc sëñ bi moo mën a gis aspect boobu waaye ñun ay nit kese lañ yooyu yëpp man moom du ma gis lu négatif ci kenn waaw xaaruma ko ci du ma ci concentré wu donc bu fekkee ni que noonu la demee mu jëfe ndigal def lu li ko war wax dëgg yàlla. tey ba mu doon xaymaa budget base bi ci lu muy toll ndax xam nañ ni nekkul loolu. waay Fadel génnal ci loolu Sëñ Tuubaa amul budget yow Fadel yoonu géej gi Sëñ Tuubaa ak lim ci def ak lim ci daj waaye yow Fadel ndax mën nañoo def budget bu ko dab amut wax dëgg yàlla. mais ci xayma franchement parler mënu ma laa wax nangam la. ay moyens koy indi tey. xanaa ay kat yi mooy mën a xam chiffre da ngay gëstu rek. xanaa li mu bëgg a wax rek bu ko keneen bëggoon te jëmul ci sëñ bi. loolu su boobaa bureau ba dañuy def bâche dañ koy louer par mètre carré donc. ça dépend rek. parce que bâche bi du ñëpp ko mën a monter. waaw chepteau yi ça dépend rek ñiy monter bâche bari na montekati bâche yi bari nañ. bâche yëpp mel na nii du loolu. barke yàlla du loolu peut-être finition bi la ak xol bi koy liggéey surtout harmonie bi koy liggéey ak ñi nga xamante ne ñoo koy liggéey nga respecté leen fonk leen vraiment ñi koy def man moom yërmande bi ma am ci techniciens yi peut-être que formation technique bi ma def moo tax mais amaana ñeneen ñi dañu am seen alal rek investir ko ci bâche donc xamuñu lu dul embauché ni di ko defloo yenn nii waaye man damay neexal sama technicien ba mooy pare waaw loolu laa xam. jërëjëf kon ñu ngi lay jaajëfal di ñaan liggéey wut ci Serigne Touba Serigne Saliou Cheikh Béthio. amiin waay teg say loxo ab taalibe nga te ñu ko woyof na man bu ma la nawee mbaa ma jàpp na Serigne Saliou ak sa pas-pas. jërëjëf man ku bëgg Serigne Saliou bëgg naa ci boppam. waaw mooy sama lépp. waaw waaye nag bàyyi maa tànni xel naa ma gisee ko man da ngay dem ci ko dee kenn deewul dañuy cant tey dañuy màggal. non image moo dem waaw noo gisee social Dakar Buzz aussi tam. waaw Dakar Buzz nag moo xam ne du jay caaxaan ba site yëpp non man ngay site yëpp site yëpp non man xam nga non import defal na social ñoom Moustapha Dramé defal na social ñoom yàllaay ki xaw ma lan import moo génne ay kurkaan import day caaxaan ci réew mi Sunugal 24 Mahfouz ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar ñëpp gars yi ñëpp BG Bour Gueweul ay Bour Gueweul moo ko fàttee ba duma dee Bour Gueweul kooku mooy suñu patron xam nga Bour Gueweul moom mbokk taalibe la bu baax wax dëgg yàlla gars yi yëpp fu ma lii de fu ma Lutte TV waaw Lamine Lutte TV moom da ngeen adapté wu ci màggal gi mooy lutte bi gën a mag ci lutte yi jërëjëf sant nañu bu baax yàlla taxawu la sant nañu bu baax waaw ñu si am mbégte di remercier ñëpp waaw ñëpp def kii respecté nañ mesures barrières yi am na ñoo xam ne respecté nañ ko am na ñoo xam ne respecté wuñ ko puisque poussière beeg affaire yooyu moo tax ñu sol masque ñoom ñu seen waaw. soxna si tey jannatu lañ la fekk yàgg nga fee daal fii
waaw yàgg naa fee dal kay. naka nga gisee jannatu ak màggal gi. waaw jannatu moom mu ngi nii kay lekk yi bëri nañ waaw ñoom seet neex na moom dal kaay bu neex la. ana men message ngay lancer sa mbokk jigéen yi nga xamante ne ni ñoo ñëw màggal si dañu xam ne Touba am na lu ñu fiy tere mooy ay mèche ay luy mel ni textile pose ongle yooyu ban message nga leen di wax. waaw ma leen di wax li sëriñ bi digal dañ koy jëfee kaa léegi ñuy jëfe ndigal daal tere nañ ko bàyyi bañ a teg ay pause xef affaire yooyu waaw. nu sant Serigne Saliou waaw li lépp Mbàkke yaa ko waral yaay waay ñu sant Serigne Saliou waaw li lépp Mbàkke yaa ko waral yaay waay ku sant yoo ku sant leen ma borom xewal ni Mbàkke yow. mbokk yi ba tey yéen a ngi suivre Kabir TV tey ñu ngi fii ci waañu Serigne Béthio waañ bi ku yàgg ñëw jannatu war nga koo xàmmee tey ñu fekk fi jëwriñ ji mu nekk ci liggéey bi tey ñu laaj ko salaamaaleykum jëwriñ tur bi naka la. Baara ñu lay ziar soxna si. delloo ziar Baara jëwriñu fan la. jëwriñu Richard Toll. Richard Toll. Richard Toll ngeen jógee nii. Richard Toll laa jógee. macha allah tey yéen a ngi ci waañ bi ci liggéey bi nu ngeen gisee màggalu ren gi. waaw sant yàlla nag taw feex rek lañ ko gisee ñaanal Serigne Sall Thioune Gueule Tapée yàlla na ko fi yàlla yàggal ba liggéeyu baayam bi mu am yéene suñu borom matal ka ñoo ngi koy delloo ñu ko bu baax di la wax ne la màggal gi macha allah macha allah. màggal gi macha allah tey ñu gis ni màggal gi bu daaw ak bu ren bi ñu gis li nga xam ne mooy mbas mi ngi fi tey yéen ñi nekk ci waañ bi ku wax waañ wax loo xamante ni moom la nit yi di xewloo nan ngeen di dundee mesure barrière yi ak li nga xamante ne ni mooy màggal gi. waaw métti rek waaye lépp si yoon Serigne Touba rek lañ koy bàyyi xam nga liggéeyal Serigne Touba moom jar na lu ne même bu dee corona mi ngi mi tamit ñu ànd ak moom rek. gëm yàlla ak Serigne Touba rek. loolu dong lañ fi am de te loolu rek lañ fi gis yaakaar naa daal corona waruñoo mën a xañal liggéeyal Serigne Touba quoi même bu fi nekkoon sax laaloo si biir waa ji sax danañ liggéeyal Serigne Touba surtout maa la wax bu ma lay wax nag comme nekkul fi ñii carrément ñoo ngi ci sant yàlla daal te liggéey nañ ko liggéey bu rafet macha allah. tey ñu gis ki nga xamante ne ni muy Serigne Saliou Ndigal Thioune nekkal fi baayam tey màggal gi mën nañoo gis ni am na yokkute. maanaam li fi Serigne Béthio doon def mi ngi fi ba léegi wala yokku na. waaw du fi jóg Serigne Béthio ngi suñu biir ba léegi tey la gën a yokk soo xoolee lii rek macha allah depuis démb 3 heures ba léegi ñoo si waaj bi ñu fi tegoon si mbana mën na 200 mbana te lépp macha allah gis nga lépp ay xewal la te lépp jeex na kon nga xam ne du fi jóg dañ koy sant nag Serigne Béthio dañ koy sant di ñaanal suñu borom yokk ay leeram taaf ñu si ay barke ñu gën a góorgóorlu waat nga xam ne Serigne Béthio moom mu ngi fi moom du fi jóg. waaw ba tey ñu ngi ci waañ bi tey soxna yaa ngi nii nekk ci liggéey bi macha allah tey soxna si dañ koo fekk mu liggéey ñu laaj ko lan la dundee li nga xamante ne nii mooy waañ bi soxna si noo tudd. maa ngi tudd Soxna Aida. Soxna Aida. Soxna Aida. Fall waaw. Fall macha allah maa ngi leen di ziar. waaw naka màggal gi ba ala daw mi na. ñu ngi sant sëñ Saliou de wax dëgg yàlla macha allah ndax lépp moo ko waral ak jëmmi sëñ Béthio amuñu kenn ku dul moom. des années du 1 mois du ay weer du ay lenn macha allah sant nañ trop nag def nañ ko niñ ko daan defee gën na neex gën na daax macha allah. soxna Aida tey ñu fekk la nga takk sa masque tey ku la gis xam ne ponk nga li nga xam ne mooy mesure barrière yi corona bi ak màggal gi macha allah yéen ñi ci waañ bi naka ngeen ko dund. niñ ko daan dundee rek comme ni ñu ko doon sëñ bi daan waxee rek comme d'habitude rek wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax ñun daanaka ay élèves lañ élèves sëñ Béthio ndax dañ ñuy jàngal rek ñu appliqué. wax dëgg yàlla macha allah nañ ko daan defee gën na neex comme ni ma koy waxee rek bon bernde nañ te fas yéene nañ di bernde ba màggal gi di jeex incha allah ànd ko sëñ Saliou Thioune suñu xarit suñu lépp di suñu yaakaar aussi ndax moom lañ gis tey ku dul Serigne Béthio mooy sëñ Saliou Thioune kon sant nañ bu baax a baax soxna si macha allah. soxna Aida tey ñu laaj la tey sa mbokku jigéen yi nga xamante ne màggal si nañ ku ne dégg na li nga xamante ni mooy ndigal li maanaam du mèche du greffage du dara lu ñu fi indi ñi nga xamante ni nii malgré li ñu leen wax ñi ngi indi loolu la message nga leen di wax. non xam nga ku déggul ndigal rek kooku moom dama yaakaar ne ndax ab murid ndigal lañ ci wax ndax toujours rek ab murid moom day doxee ndigal di ko jëfee ñun nag ndigal lañ ñun moom ndigal la ñuy gëm ba faw wax dëgg yàlla ndax sëñ Muntaxa lañ fi am te yaakaar naa ne ki ñuy topp defe naa ne mooy léppam jamono ji tey kon ñun moom ndigal te ñoo ngi conseillé yeneen soxna yi fii Touba la dëkk bu tedd bi defe naa ne ñun mooy suñu màkk
man defe naa ne man moom aji naa ajati naa te Touba lépp Touba la te defe naa ne képp ku fi ñëw rek war nga doxee ndigal bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax di sant sëñ Mountakha yàgg fi lool te wér Mbàkke di sant sëñ Salif Thioune yàgg fi lool te wér moom itam macha allah soxna nu sant Serigne Saliou waaw li lépp Mbàkke yaa ko waral yaay waay ñu sant Serigne Saliou waaw li lépp Mbàkke yaa ko waral yaay waay ku sant yoo ku sant leen ma borom xewal yi Mbàkke yow yaay waay cantam gi Cheikh Béthio ni ngeen ko xamee ñu ngi ci yor-yoru màggalu Touba fii ci kër Serigne Saliou Ndigal Thioune ni ngeen ko xamee ni Serigne bi santaane màggal gi mooy jàng alxuraan ak xasida ak bernde moo am fii nag ci kër Serigne Saliou Ndigal Thioune Seydina Ousmane Cissé jiite ko war a jàng xatmu bi ngeen jàng kaamil bi ba pare. waaw auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbi dawi ridwan wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi ziyaare mbokki taalibe yëpp di nuyu mbokki jullit yëpp fépp fu ñu waay di teewloo muy si biir réew mi ak si bitim réew di si jiital sëriñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te gën a wér di ziyaare sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou di ko ñaanal it mu yàgg fi loolu te gën a wér di ziyaare Serigne Saliou Ndigal Thioune mi nga xam ne mooy sunu kilifa di sunu wasila di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te gën a wér di ñaan mu yàgg taxawee jotaay bi te mu ànd koog rakkam bi boole seen taalibe yi si barkeb Serigne Saliou xanaa dañuy présenté wu maa ngi tudd Seydina Ousmane Cissé di jàngkatu xasaayit ak alxuraan te di jàngkati alxuraan di jëwriñu sëriñ bi si Touba Colobane fa Ndakaaru bokk si kuréel xasida bi ñuy wax kuréel Rafaxna di coordonnateur général xasida yi si cant gi kon si ndigalu sëriñ bi ginnaaw ba ñu jàngee kaamil si yor màggal gi niñ ko baaxoo daan defee lu ko jiiti it ku ne xam na ne weeru safar saa bu teroo màggal gi ay kaamil lañ koy gàttandoo ak ay limu xasida limu kaamil yi ak limu xasida yi ñoo ngi koy dajale waaye noppeegul liñ si jot si lim mooy limu waa Jurbel ñoom sëñ Massamba Diouf mais moo ko jiite di sëriñub daara di jàngalkat alxuraan yor daara alxuraan fa Jurbel moom moo indeegum limam waa Jurbel ñoom jàng nañ 48 kaamil teeroo ko bis bi 48 kaamil ñoom lañ jotagum seenu lim jotaguñu limu waa Touba jotaguñu limu waa Ndakaaru ak fépp Sénégal ak bitim réew waaye fii ak ngoon incha allah dinañ dajale lim yëpp ak limu xaside yi kon ginnaaw ba ñu jàngee kaamil ba noppi si yor màggal gi si biir kër sëriñ bi kon dañuy jàng xatmu bi si diggalu sëriñ bi ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi gën a wér yàgg koo taxawee ak mboole seen njaboot gi si barkeb Serigne Saliou Mbacké ba àggale liggéey bi fu kawe njort si barkeb Serigne Béthio waaw xas de kaamil bi la ñu boole si lim incha allah bu defee ñu teewlu xatmu bi bismillah aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi dini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun bismillahi rahmani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi rahmani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi rahmani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad
bismillahi rahmani rahim qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad bismillahi rahmani rahim qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al jinnati wan nas bismillahi rahmani rahim sadaqallahu al-mawlana azim wa balaqa rasul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahidin allahumma rabbana taqabbal minna qadmal qur'an wa tajawaz anna ma kana fi tilawati min sahwi wa nisyan faktu minna ala tamam wal kamali wal mahasi min kullan faghfir lana ya rabbana ya sayyidina la tu'akhizna ya mawlana urzuqna falan man qaru mu'adin haqqu mal ahday wal qalbi wal lisan وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والزقاوة والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من قفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر والنكير ومن أكل الديدان وبيت وجوهنا يوم البحث واخت رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على صراط واسكنا وسط الجنان في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ائتنا جميع ما سألناك به في سر والإخلان وزدنا من فضلك واسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب السراة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زيدنا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإمام بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بهناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا جنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضل القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان وصلى الله على سيدنا محمد وآله طاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح قديمه سرين توبا قادم رسول الله وإلى أرواح سرين صالح مباكي وإلى أرواح سرين شيخ بيتشون وإلى أرواح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحاب رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين ألف لام إنما السبيل ولا تجادلوا الله من كل كريم أكرم من أمن خادل وتكرم أسلم له كلك عن إيمان ولا سم الإحسان للرحمن واجه بسكر بلا كفران تكفى حساب مانيران وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رسل واكفنا ضللا واترك لنا جن وشيطان يا الله وكملا كل ما ننهى ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل شيء سهب وزهار ويسر كل شيء تخسر يا الله طويل لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رزق وتوفيق يا الله ودمرا كل أهداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله يسر لهم بلسي تعسر فكل ما يسرته تيسر يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يدرنا فتاه وهب يا رزاق يا مالكي لفت وهب لي وارزقني بكل لنا ديقي أزل عاجل بالبسر محمد حتى أقوم لدين لا أركانا يسر رجوعي لتوبة وحمني وقني أزل وراء وتتبلي سمسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مساركين ليرود من سركه بانا أجب وصلي بتسليمين حلا سند محمد والتبلي فايقا بانا
allahu hayyun samadun wa baqin subhanahu zo kanafin wa waqin wa noonu fi kanafi manihi min kulli sare wa asanihi mustamsikina bil qiyas ahmada khairal annami muntahad wa mubdah man qala fi zamanin wa bay amano la min al balai allahumma salli ala sayidina muhammadin al fatih lima uhliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali haqqa qadri wa miqdaril azim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun fi dunya wal akhirati walhamdulillahi rabbil alamin barke Serigne Salim ñaan si barke Serigne Salim Mbacké lépp lu ñu fi jàng muy alxuraan xasida yàlla na ko suñu borom nangu def ko muy yiw sotti ko si mboole seen jullit yàggal fi Serigne Salim ndigal cuun wéral ko lool si barke Serigne Béthio ak mboole seen taalibe ak mboole seen mbokk jullit yëpp si barke alxuraan karim barke màggal gi yàlla nga fi yàgg ma ni buri dem ba Kédougou urgence jëli bassin yi ni loo bëgg dalee ki ba bëgg tamit sa ndax sëñ Béthio bu ñu xamee dara ci grâce à ça on peut pas récolter nous sommes des pays produits bu ñu xamee dara ci seen Touba bu ñu xamee dara ci Serigne Saliou mi nga xamante ni moom la ñuy jàpp te def seen versation Serigne Pape ku leen bindal loolu laa njëkk a laaj parce que album bi du titre nga def te du titre yaaka tamit ay ñaraw bari xam nga motivation yi loo gisoo day am source de motivation daal Serigne Saliou daal ñu jàpp man da dañu woon joxoon ma ndaw ma def ko ba Serigne Pape ndaw ña na ku déggee sa ma def fooy añee àddina sëpp dañuy daanaka moom la ma ñëpp xamee bu bëgg wooy bëgg Pape bi daanaka yooyu nga jaar ndax wooy ba ma ko wooyee ci kanam Serigne Béthio Serigne Béthio bépp ndëkk mbétoon jaral dara la ci teraanga joo xamante ni loolu nag moo baax ba ñu ma jaar ba dina ci def dara gis ay ma def yow mii di ma jëndee jaay ma ne nag ku yóbbu yaa wax te on tend vers la perfection émotionné particulièrement pour wane Serigne Saliou en ci biir album naan Serigne Saliou foofu jaay mu jaar Sénégal Afrique laay woon jàll ko asiatique dem ba États-Unis Serigne Saliou foo ko jaay ca pare lu ma woy baax am naa ay xaritu kilifa yoo xamante ni saa su ne dañuy am yéene bind seen texte jox ma ak Serigne Saliou par respect danaa ko jël waaye du ma mës a way ndax dama gëm Serigne Saliou moo def kamag Serigne Touba ma defoon kamag mooy Serigne Saliou mii te Serigne Touba moo doon ko ay commencé dem bi ne day gàcceel dem lu mu jóob doole sëñ Bay Jax jël wayam lu am solo lu baax la sëñ Moussa Ka jël bindam lu am solo lu baax la waaye man Pape Ndour dama ne su ma ko defee génne naa sax bopp ca ndaw ni Serigne Saliou mii defar ba tax nag Serigne Touba moo defar ñee waaye Serigne Saliou moo ñu defar lu ma way baax loolu ma dama jeex ko añee loolu sa war ko def sant bu fekkan da dëppi ndabam ba fi kuy tal mbërësi nawal fooy añee ñum te gënul lay ku jëfe li lay rawatina toog di xaaru añ fooy mani ki ñaak suurul bu ñee deewee du ko taxare gi yeeyaaw waaw wala way gore waaw waay amit te ko ka doyloo waaw te doyloo aca metunu ki ñaak suurul bu ñee deewee du ko taxare gi yeeyaaw waaw wala way gore waaw waay del ca kaw te doyloo waaw te doyloo ku gore wul du fasal may mi da koy xumtoo Chico TV yow ni waa Sénégal 24 te doyloo waaw walaay sàkku win bi dana xañe aw ami ngir ko jam ko fa ma feeñee mani fii la feeñee emporo fii la feeñee waaw walaay daataat nawet la gën aw naaj ci fot di weer ngir am ndam waaw walaay jamono bu dee dox dangay am na moom nekkal ajour ca kaw Serigne Saliou moo aye luy xar mu fekk nga añ dootoo soowar del ca kaw ni dootoo soowar lay la man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo man ki ma
doon seet ba ma ko gisee la noppaloo seet ba ma ko gisee la Modou ca kaw yow ki nga doon seet ba nga ko gisee nga noppaloo seet ba ma ko gisee la noppaloo ani bëggatuma amatuma namatuma affaire fii Serigne Touba sa coono yi géej gi ma waral tey bànneexu jaam ñeewe Serigne Touba sa coono yi géej waaw walaay ma waral tey bànneexu jaam nee leen ko Serigne Touba sa coono yi géej gi ma waral tey bànneexu jaam ñeewe Serigne Touba sa coono yi géej gi ma waral tey bànneexu jaam ñeewe alors question bi ñu am ay secret Pape gis nañ cant bi bari na ay jàng saa yu Pape loolu lu ko waral ku def li ñëpp di def yaa ñëpp a yam ku def li ñëpp di def yaa ñëpp a yam dama naan am naa chance boo xamante ne Mouhamed Niang amu ko am naa chance boo xam ne Papa Gueye amu ko am naa chance boo xam ne Omaro amu ko am naa chance boo xam ne Diagne Dieng képp ku wér kat amu ko xam nga ndax lan mooy ñooñu dama di naaw ñu xajal ma ci seen biir ma dugg ci seen biir ku ci ne këral naa dugg ci sa biir ba jël ci yow mu wax ni am na loo xam ne jël naa ko ci ñoom te ñoom nag ci seenu mbaax laa ko amee ndax ñoo ma yaatal waaye gannaaw ba ma jëlee ci ñoom daam loo xam ne man la sama yëfi bopp donc loolu waral ma jaar faaw nag yëf yëpp ndax l'homme n'est rien d'autre que un projet terre nit ki mel ni ñu bëgg a mel suñu borom mooy cërale Serigne Saliou mi nga xamante ni moo defal ñëpp moo ma defal te Serigne Saliou ab jom boobu leerul bu la loolu war a naan Pape fu mu jaar nga tëdd kenn doo ko loolu dañuy gis bu njëkk ba sëñ tey loolu tey jii ban yëngatu xam nga Omaro ku war a sant la Omar ku rëy taw man ni ko gars yi gisee fi gars yi gisee wax ak jàpp nañ canal boobu dañu ne sab sang bu lay wax say ay dalaa bëgg a dimbali waaye sa mbokku taal bu lay wax say ay dalaa bëgg a weer waaye sab sang ñëw jànj la ci biir mbooloo ah suñu la jaxate nga daanam naan mbooloo yàlla waayam lay natt ngir dara jàll te faaw mu am fu mu la jaarale sab sang bu lay wax say ay dalaa bëgg a defar ndokk nag ba Omaro muy nit koo xamante ni ah moom du làmbaatu sëñ Béthio ndax mu mel sëñ Béthio la waaye bu taawu sëñ Béthio bi nga xamante ni moom la ñu yeesu jàpp nag lu seet dañoo ne ci mission bu sensible lu la dérapé loo yow waaye Amar léegi na taw fa Amar daal li ma ko jox mooy fi ko sëñ bi teg li ma woy sëñ Sall ni ko objectif bi leer na cible bi leer na budget bi teew na personnel baa ngi waaye cible bi mu ko teg sëñ Sall laa ko wooyee ma tax Omar nee naa ko fi ko sëñ bi teg accès fi ko sëñ bi accès fi mu ko orienté lu am solo la ndokk ba Omar dégg na ko ñu ko waxee daal di bat bopp defaraat mel ni mu bëgg yàlla ci daje bopp ndax Omar ndam rek la war a am day nit bu baax boo xamante ni daawul mu sëñ Béthio xam na ne lu mu am sëñ Béthio xam na ne lu mu mel sëñ Béthio moo tax Omaro mu sëñ Béthio dara mënu koo faa ndokk nag ba mu comprendre yàlla ko yàlla defal li ma wax sëñ Sall nee naa objectif bi leer moo fàttal ba xam nga ne objectif ku amul objectif lu amul objectif da du dem lu amul cible bu dem lu amul budget bu dem waaye lu amul personnel nu muy demee moo tax ca wayo maa ngi koy wayo mooy sëñ Sall dinaa ko ku mel ni kii ku ko am foo jaar di feeñ ca kaw yi dëgg fësal sa jofe ne yàlla may na ko tax ma ni ko ndigal à chaud xam nga luy ndigal à chaud ndigal à chaud information à chaud mooy la information mooy action moo tax man ko ndigal à chaud lay am jóge ci Serigne Cheikh Sadio li ko may ki fi toogal Balla ko xàllal man ko yaa war man Serigne Mountakha bi fi Serigne Touba ay waxam santaleewoo ko lu dul jëf ko ca saasa moo tax Serigne Mountakha ni ko nag jëfee ko moo tax Serigne Mountakha jëfee baat bi Serigne Touba muy dal Serigne Béthio ndam ko naan fay Serigne Béthio ci mbaax ku ne xam ne sotle na ko moo tax ma ni ko ci biir waaye nee na ko jeexalal sa kàttan ci Serigne Cheikh Sadio moo tax ma ne xaw ma kan waaye yow rek saw yoon leer na ndokk dégg nga wax leer bindu yàlla moo tax ma ne objectif bi leer na cible bi leer na budget bi teew na personnel baa ngi objectif bi leer na cible bi leer na budget bi teew na personnel baa ngi objectif bi mooy sax ci ndigal du nu seen tere ba di ko sóoru cible bi mooy Serigne Cheikh mi fii Serigne Saliou doo ko lambaatu budget bi mooy
def gi ñuy laaj ci daara yeeg bi réew ba bitim réew personnel bi mooy kullu canta akoon nga ne ci réew mi baa nga ne bitim réew promotion album bi def nañ 500 télé lañ jënd sëñ bi dogal na plus que la moitié jeex na léegi ma ñëw ci sëñ bi sëñ Saliou Thioul mi daal la jëkk dañ kële yi bare maa ngi koy jaar 5 te benn bu ci ne nee naa la ñeme naa ko jëwal ci terrain bi ndax way la wu ci nekk bindoon tuuma ko te togg naa ko album bu Serigne Touba la solution Serigne Touba la solution noonu la album bi ba tax na ko ay jàngat yéen maa ngi leen di jox rendez-vous yéen si internet boo xamante ni disponible moo ñu daje fa ñu décortiquer album ndax 12 titres la te doy jàng parce que Serigne Saliou Mbacké ba tax na ñoom génn na ñaari clip ci màggal bi nee naa nag bu ma doon wàccoo wax naa soppe def naa album 12 titres jox leen ñaari vidéo ñaari clip ci moins d'une semaine jeex na maa ngi santaat ñëpp di bëgg a lagin sama gars yi kontaan naa yéen fi ma leen fekk nii la rek jàmm Sénégal ba jàmm Maxwa kii nga xamante ni moom leen gis du ko ñuy présenté biir Jannatu Dégg Daaj ñu waxtaan ak moom Dégg Daaj salaamaaleykum. aleykum salaam soxna si maa ngi lay jaar baax di la fay. ñoo ngi delloo ziar. maa ngi lay jaar bu wér la fii Jannatul Maxwa. la gis xam la ak Jannatul Maxwa. la gis xam la ak Serigne Saliou Thioul. tey ana lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel. waaw sant yàlla rek di ñaan Serigne Saliou ndigal yàlla guddal fanam ndax lii la xam ci lii la juddu lii la nàmp muy liggéeyal Serigne Touba li bokk na ci li yokk tax màggal gi chaque année bu ñëwee rek da ngay gis ne sëriñ bi lu mu jëfoon benn da koo jëf fukkam bi sëñ Béthio làqoo yàggul waaye mën naa ne làqu gi feeñul ndax sëñ Saal mi ngi fa ko sëñ bi tegoon rek fa la ko teg romb ko di wéy day wane ne liggéeyal sëñ Touba moom tànki kanam rek la am kon wax dëgg yàlla ñoo ngi ñaanal sëñ Saal mu gudd fan loolu mu am jàmm waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax. tey comme ni nga ko waxee tey Serigne Saliou Thioul ba mu fi nekkee ba tey maanaam li baayam doon defal. bu ko yokkul wàññiwu ko tey ku gis tey li nga xam moo am biir Jannatul Maxwa xam ni yokkute am na. tey ñi nga xamante ne nii ñoo màggal si tey lan nga leen di wax ak ndigal li nga xamante ne nii moom lañ joxe par rapport ak li nga xam ne moo fi ne muy mbas mi. màggal gi dama bëgg ñu xam ne ñun mooy garab ci ñun bu doon ay comprimé ma ne màggal gi ñun moo ñuy faj kon mbas mi baax na nañ maytu jël mesure barrière yi waaye ñu xam ne nag lii mooy dëgg am murit dafa war a saa su nekk tënku ci dëgg ak ndigal te Sëñ Muntaxa Basiiru engagement bi mu am ak sañ-sañ bi mu am ak fi période mbas mi toll mu woote màggal gi day wane ne li ñu nekk mooy dëgg corona jaamu yàlla la rek comme ni fi yeneen maladie yi nekkee waaye màggalu Sëñ Tuubaa gi day ndigalul yàlla te ndigalul yàlla doomu aadama dara mënta tere ba nga def ko moo tax boo xoolee daaw bi ñu màggalee corona bi kaay dafa wàññeeku ren ñi ngi màggalaat yaakaar naa bu ñu demee 0 cas dina am li ko waral mooy bisub Sëñ Tuubaa bi mooy saafara bisub Sëñ Tuubaa bi mooy sutura bisub Sëñ Tuubaa bi mooy ndam te bisub Sëñ Tuubaa bi mooy jariñ waxuma la ab murit mais ku dul murit sax bis moo lay jariñ màggal gi buñ ko deful woon man tiit naa ci Sénégal googu waaye màggal gi comme ko def nañ ko wax dëgg yàlla na ñëpp rafet njort te xam ne mbas mi ci kàttanu yàlla dana gën a wéy dana gën a dem. waaw incha allah comme ni nga ñu ko nama defalee. at mu jot nga génne loo xamante ne nii gars yi dañ ciy bég. bégal ci xol yi ren nga génne màggal gi mu neex lool tey màggal gi loo xamante ne la loo waaj la loo pare la wala loo xamante ni comme ni nga ko tàmma defee la. lu yomb lay doon ci yow. xam nga Sëñ Tuubaa bu la namee wayloo def la were kaanam daf lay dimbali ba chaque année loo génne rek mu dàq la nga génne woon boo xoolee lañ wayoon daaw géej da nga naan liñ way daaw ko dàq liñ way daaw liñ way ren ko dàq te incha allah bi nga fekkeetal ko li ñuy way déwén mooy dàq tànk Sëñ Tuubaa moo demee noonu boo ci nekkee moo lay dimbali ba loo way mu neex loo way mu saf nit ñi moo waral nit ñi bëgg la di la sopp di la bàyyi xel baax ba loolu sëñ bee koy def rek waaw sëñ bi la. tey ñu tàggatoo ak yow nga am loo xamante ni moom ngay may ñi nga xam ne ñooy seetaan Kabir TV ci màggal gi lu gàtt rek ñu tàggatoo ko. waaw nañu màggali waaw billaay nañu dem Tuuba
lay siyaare sëñ Muntaxa Mbàkke dëpp naan ca ay nu raxmati dafa neex daa neex waaw bëgg sëriñ Tuuba day dindi stress dafa neex waaw màggali moom day dindi stress dafa neex daa neex an jàng xasaayit day dindi stress xam nga stress jamono ji boo bëggee sëñ bi rek du la dal booy jur xasaayit sëñ Tuuba yi doo tal li ñuy wax stress sëñ Tuuba rek moo neex sëñ Tuuba rek mooy tawféex sëñ Tuuba rek mooy ndam sëñ Tuuba rek mooy lépp sëñ Moussa maa ngi lay ziar bu baax Cuun maa ngi lay ziar bu baax doomi sëñ Béthio la dem leen jël ko sëñ Moussa Cuun waaw moom magi sëñ bee ko jur sëñ Gille Cuun dem leen jël ko yaa ba tey ñu ngi fii tamit ki nga xamante ne nii doom la ci sëriñ Béthio ñu romb ko fii tey ñu laaj ko ci màggal gi ba tey noonu lay demee tey sëriñ bi maa ngi lay ziar bu wér ñoo ngi lay dellu ziar ak sa waa Kabir TV gi ngeen àndal ñu ngi leen di ziare ci bis bu tedd bii di leen ndokkeele ci bis bu màgg bii ngeen ñëw ñu ngi leen ci ziar yéen ñëpp ak mboolem ñu ñuy dégg. tey sëriñ bi buñ la doon laaj tey ci li nga xamante ne nii muy xéwali màggal gi macha allah tey ku ñëw ren danga naan sax ren a dàq daaw lépp di Serigne Touba tey boo ñu doon wax ci li nga xamante ne nii mooy liggéeyub Serigne Touba bi ba Serigne bii mu indi saawaan baawaan tey lu ndaw rek loo ñu ci mën a ñamal mooy juróom-ñaari at daa gàttul mu am ko ci coono yu metti teraanga ji nga ñu gise tey ak ñëwin gii nga fi ñëw moom la ko Serigne Touba faye daa liggéey bi jox ñu payoor ci ni ko Cheikh Moustapha Salihu waxe da nga maa njartambal nag waaye may mu tuuti ma siyaare sama yaakaar ji di Serigne Saliou Thioune ndigal ki ñu sagal lool ci bés bi mu defe ko ci ngor ak fit ak dignité akub yar bu mat sëkk sant nañ ko ci bu baax moom la ñu waroon jiital ci suñuy kàddu sagal nanu de ñoo ngi seereel àddina ni sagal nanu bàyyiwul benn buntu bàyyiwul benn kenn ku waroon noonu jariñu ci xéwlu sëñ Béthio yii mu la daan yóot ci bés bii fu ne joxe na ko fa mooy day loolu day dëppook laaj bi nga ma laaj rek sant nañ ko bu baax moom sëñ Touba ci bisam bii nga xam ni moo ni woon fu waay ne bu ñëwatee na nga ma santale suñu borom ci bés bii la dambalee ci ginaar ba gëléem ak li ni ko suñu way jur waxee nag di Cheikh Béthio daf ni mbooleem lu dagan te bokkul ci yooyu ñu tudd nañ ko indil Saliou ndigal yi def ci Pastef ba lépp ñëw kon ñoo ngi sant bu baax di leen sant yéen waa Kabir TV ci yombalal gi ngeen ñu yombalal ba ñu mën a wane sunu mbég ci bés bu tedd bi boobu ba tey ñu ngi koy xumtoo ci sunu xol waaye amuñu fu ñu ko jàllalee sant nañ leen bu baax di sant sëñ Touba mi nga xam ne nag moo ñu defal xéewal gii nga xam ni mbooleem ba ñu yeewoo ba tey ci mbégte rek lañ nekk bernde yi di joxe fu ne ak may beral ak nuyu ak siyaar sëñ Akim Caam mii nga xam ne di taalibeeb sëñ Muntaxa moom mi bërëm mbég mi borom daaru Minam moom mii doon kenn ci kenn yu sëñ Muntaxa yi doon sama goro nag waaye bëggul ku dul sëñ Muntaxa kayam gii nag ñu ngi koy ñaanal ci barkib sëñ Touba moom ñi nga xam ne mooy doon sëñ Touba doonal sëñ Touba doonale sëñ Touba ci kayam gi yàlla bu ko kenn yàq yàlla bu ci seytaane ab yoon amiin yaa rabbi mbooleem baayam bu fi musa nekk lax saa yu nu ànd ak yow ci liggéey sëñ Touba bi ba ci magam yi fi jot a jaar dafa futtiku takk ab ndiggam doon seenu donga ba keroog sëñ Touba di sol ba fees dell ci moom mu doon sëñ Touba mate ko sëkk yàlla bu ko cat toog te rafet nañ ci njort ndax mbirum sëñ Touba la yor daa doon sëñ Touba doxe ko waxe ko yàlla bu ko dara ruur sëñ Touba nag daan wax ni bu leen naagu ci tool bi bay naa rijji naa def naa lépp lu mu war a def waaye nag lay yàq tool bi ma ngay bawoo ci biir tool bi du bëtti ñag bi mukk waaye ci biir lay juboo waaye yàlla bu nee put yàlla ni ko sëñ Muntaxa waxee rek ca sën wasalaamu aleykum wa rahmatullah dara du ko yàq day jëf waa sëñ Kabir daa ngeen cant gi yaa koy doxal ndigal cuun yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun bilaay yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun
Cheikh Mountakha la jiital Serigne Cheikh Mbacké digal la ngay waaye yaa ngi ci yoon. tey ba tey mbokk yi bi Jannatul Mahwa génnaguñ ko tey ñu ngi fii Touba Darou Rahman taxaw ak ki nga xamante ne nii jëruñ la ci daara ji ñu waxtaan ak moom sang bi noo def. waaw maa ngi sant Serigne Saliou. tur bi nag. waaw Ismaïla Diallo. Ismaïla tey ñu fekk la fii Touba Darou Rahman tey ngeen màggal si ambiance baa ngi fi lépp a ngi fi tey loolu mën a wax ci màggal gi tey. waaw sant rek màggal gi de wax dëgg fa yàlla ak cant la Serigne Touba moo ko wootee moo ne bés bii bu dellu seetee na ngeen ma ci sant la yàlla lu ko dalee ci ginaar ba ci gëléem képp koo xam ne mbégum Serigne Touba sa mbég la bés bii da nga ci war a def loo mën ak loo mënul ndax mën nañ ne Serigne Touba ñëpp la ci woo waaw muy ak cant nag dañuy sant yàlla waaw bisub safar la waaw muy bésub tey bii waaw ci yoor bi la waaw wax dëgg fa yàlla dañ ko def ni ko Serigne Touba diglee daañ ci rende ay ginaar ba gëléem lépp loo xamante ne mën nañ ko rek dañ ko ci def waaw ànd ko nag ak waa Touba Darou Rahman suñu jëwriñ di Cheikh Seck waaw. tey si jëwriñ ñu ñëw tey. ki nga xamante ne nii moo fi nekkal Serigne Béthio di Serigne Saliou Thioune. tey ba fi waajuram bi jógee ba tey mu nekk fi. mën nañ ni bu yokkul wàññiwul. tey loolu looy wax ki nga xamante ne nii muy Serigne Saliou Thioune. waaw di santaat bu baax suñu sang bi ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax fa waajuram wu góor tegoon tànkam foofee la teg tànkam waaw Serigne Béthio ba léegi jëfam mooy dox loolu laay wax mbokk taalibe yëpp waaw ndax jëf du nul waaw liggéey na ko te wax dëgg fa yàlla boobee ba léegi loolee mooy dox Serigne Saliou Thioune nag wax dëgg fa yàlla ku ne gis na màggal gi ni mu demee ni mu ci doxee Pastef bi mu ci doxee man la ma waxoon laay waxaat rek mooy ne waajuram wu góor moom fa mu tegoon tànkam te da koo waajal moom sëñ Béthio dafa waajal Serigne Saliou Thioune digal waaw da koo waajal ba tax nii mu doxee maanaam du ñu bett ñun waaw ndax waajal nañ ko ku ñu préparé la waaw ba tax na def na ci loo xam ne àddina sépp teg nañ seen bët te ku Serigne Touba dimbale la ndax lii mu ciy def lépp doo dégg benn yoon mu wax ci waxi boppam xalif bi la jiital ci lépp xalif général des Mourides ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaw sëñ Cheikh Serigne Mountakha Mbacké ñu ngi koy ñaanal moom Bassirou ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal xalif général des Baye Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaw jàmbaar rek moom jàmbaar rek waaw ci li ko sëñ Mountakha digal ci loolee rek la ne waaw màggal gi nag nii rek lay demee waaw ak cant la bernde rendi séddale ñam yi te du am xejj ak seen waaw bég ba pare jublu ci bégal ñi nga koy jox waaw loolu mooy màggal gi alxuraan beeg xasaayid yëpp lu baax la lu am solo la waaw day taaral bés bi dafa rafet waaw di lu am solo lool waaw wax dëgg fa yàlla sëñ Saliou Thioune digal daal ñu ngi koy ñaanal rek mu gën koo mën waaw ndax la in shakartum la azidannakum yàlla moo ne ko sant man yàlla naa la dolli kon bu ko defee nii ren bii di ñëw maanaam dina gën a am doole waaw yëf yi dina ëpp doole waaw jaajëf bég nañ jaajëf kontaan nañ ci yéen it li ngeen di liggéey yàlla nañ ko yàlla gën a mën loo waaw yàlla yokk seen xéwal bu baax a baax waaw tawfeex rek Fass Sène waaw tey ñu fekk la fii Touba Darou Rahman tey ngeen nekk ci waañ bi di waajal berne yi pour ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci màggal gi lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci màggal gi waaw xanaa di sant rek ñun moom sant rek lii lañu suñu sëriñ jàngal muy rendi bernde mbooloo mi te bu mu am xaaj bu mu am seet te ki nga xamante ni moom lañu tey ji ñu jiital muy jëwriñ Cheikh Seck mii xam ne mooñ teg si waañ bi ni ko sëriñ bi waxee noonu rek la koy doxalee mu yemale ñëpp nag xàmmeewul xale xàmmeewul ndaw ñëpp la yemale waaw wax ji rek du bari ndax mu néew ma wax waaye di sant rek ci bisu sëriñ Touba bi di sant tamit sëñ Xaadim ndax cuun moo xam sëñ Saal ndigal ndax moom mooy lépp nag ndax fa Seex Béthio tegoon tànkam fa la teg tànkam ba tey wàcc ko benn yoon ñuy ñaan nag lépp loo xamante ni yéene na ko ci yoonu murit yal na ko sëriñ Touba eggale ci barke xasida yi di ko ñaanal tamit sunu jëwriñ Seex Seck di ko ñaanal waa daara ji ñëpp Touba Darou Rahman Fora ñu ngi leen di ñaanal lépp luñ fi def yàlla nañ ko fi defaat ay at yu bare itam ànd koo wér ak wérle waaw di sant tamit Modou Diagne mi nga xamante ni wax dëgg yàlla sama doom la xale bu baax la macha allah ku gëm liggéeyam ku jox mag respect ku baax macha allah daara ji daal macha allah ñëpp a yem amul xaj amul saat fii daal mooy daara baax laa ko tuddee gëm sa bopp barke Serigne Saliou. Dar Diaw
sëñ Makhtar bi ñu ñëwee fii ñu dalal ñu xamal ñu ne yaay jëwriñu daara ji tey pour ñu gis na liggéeyu Serigne Touba bi donte ànd naa coono tey mais coono bànneex la tey naka ngeen gisee magal bi. waaw dama naan jërëjëfat Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla nañ ko Serigne Saliou fayal tey ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mu yàgg fi te wér soxna si maa ngi lay siyaar di siyaar seen télé bi te di ko ñaanal mu kawe lool waaw di santaat Serigne Touba boo déggee ma tàmbali samay kàddu ci nii lañ baaxoo te nii la ñuy doxee ndax Serigne Touba dañoo defal lu ñu joom barke Serigne Saliou ndax lu ñu xam lu ne rek Serigne Béthio moo ñu ko nàmpatal ba ci màggal gii di màggalub Serigne Touba woote woon na bés bi bu ñëwatee na ngeen ma sant la yàlla xeebu ma ci ginaar ba ci gileem ak ko mënoon a sant waaye bëgg ñoo dimbali ñu tàbb ci biir cant googu noonu mu dimbali ñu loolu donc tax mu raaxaale ñu ci waaye jàmbaar amul ku ñu dimbali képp moo am te Serigne Touba dañoo dimbali bi mu ñu taqaleeg jëmmi Serigne Béthio ndax dañoo nekk ay ndaw jébbalu ci Serigne Béthio yaakaar ko tey ak ëllëg ndax loo xam ne mënoo koo defal sa bopp ñu la koy defal da ngay sant di ñaanal ak Serigne Sall ndigal Thioune mu yàgg fi loolu te wér ndax buñ demee ba gisatuñ Serigne Béthio ci saayir Serigne Sall ndigal Thioune lañ ci gis ndax Serigne Sall ndigal Thioune boobu ndigal bi li ci tegu mooy ndigal ndax ku ne xam na li fi xew ku ne xam na li fi jaar mënoo wax lépp nag waaye dañuy santaat Serigne Touba dañuy santaat Serigne Béthio waaw Serigne Sall ndigal Thioune fa bàyyam tegoon tànkam rek la teg tànkam waaw loolu ndam la ci murit ndam la ci cantaakun ñun cantaakun am na nu ñuy doxee noo xam ni Serigne Béthio rek moo ñu ci tàggatal Serigne Béthio moo nu wan yoon kon li may wax chaque jour rek ñun Serigne Béthio luñ ko santut doyut barke Serigne Saliou Serigne Béthio luñ ko liggéeyal doyut ndax màggal gi moo ñu nàmpatal ci jëf moo ñu nàmpatal ci liggéeyal Serigne Touba lii dëgg-dëgg liggéeyal Serigne Touba ay ndaw lañ te mënoon a doxee neneen wala gisoon neneen Serigne Béthio récupéré ñu teg ñu ci yoonu Serigne Touba ñuy liggéeyal Serigne Touba kon loolu mun ñoo fay Serigne Touba waaw di ñaanal nag suñu daara ji di Daara Rahman Fora muy daara joo xam ni dañ ciy bëgg maanaam ni ñu ciy bëggee mooy gis nga ni yéen a ko gisandoo soxna yeeg góor yàlla yeeg tout tànk yi ñëpp ñoo yem ñu ñëpp benn lañ buñ nekkee daara doo xam ko mag ak kuy rakk barke Serigne Saliou di ñaanal suñu jëwriñ Cheikh Seck mooy jëwriñ ji daara ji jëwriñ Daara Rahman Fora muy ku baax moom de nit la koo xamante ni nii maanaam moom dañ koy bàyyi ak Serigne Touba ndax am na fu mu ñu teg ndax daara nu muy doxee noonu rek jëwriñ jaa tax daara nu muy doxee noonu rek da nga koy xool ci jëwriñ ja ndax Olof Njaay nee na tegale bu jiitoo rek bu jubee rek ca ba jiitoo tax dama koy faral di ko wax moom luñ ko sant doyul jëwriñ Cheikh Seck dañoo taxaw biir ak biti de gauche à droite kon jëwriñ jooju bu la ko Serigne Touba boole ak moom mu nekk oyof diisul benn yoon barke Serigne Saliou te naaguwul ci nii muy liggéey ak Serigne Touba xam-xamam da koy partager ak ñun léppam da koy partager ak ñun kon loolu dañ ciy santaat bu baax te xam ni yombut nit ku diiñ la nit ku am personnalité la nit ku xam boppam koo xam ne fi ko Serigne bi teg foofu rek la toog dara ñoro ko lu dul ndigal te ndigal gu jib mu waxtaane ko ak mbokk taalibe yi xeebu ci kenn xale bu gën a tuut ci daara ji xeebu la ci moom xeebul kenn barke Serigne Saliou ndax li koy mandargaal mooy que ñun bu ñu nekkee ak moom rek moom ku ne xam na ci li mu ne ak ci li muy liggéeyee yaa ngi dégg mais bu nekkee ak ñun rek ñun dañuy santaat ndax ñun xam nañ ki ñu yàlla booleel mooy kan ki ñu sëriñ bi booleel mooy kan kon kàddu yi du mën a gudd dañuy tuub waaw di xam ni lépp luñ ci wax lu ne bu matee ci sëriñ bi la waaye manqué gi ci suñu matadi la waaw di ñaanal Serigne Sall ndigal Thioune mu yàgg fi loolu te am wér
di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal xalifa murid di Serigne Mountakha Mbacké mooy lépp ndax ndeysaan maanaam xeebul Serigne Saliou ci dara ndigal gu sotti mu tàbbal ci Serigne Saliou ndigal ci woon ñu ànd ko ñun kon loolu dañ ciy santaat di ñaanal Serigne Saliou ndigal ci woon comme ni ma koy waxee rek mu yàgg fi loolu te ànd ak wér yéen ñi ngi leen di santaat bu baax di ñaan télé bi mu jëm ca kanam am tànki kanam Serigne Touba teel ko boppam mu nekk télé Serigne Touba ci barke Serigne Saliou. waaw ñu ngi lay siyaar soxna si di siyaar waa Kabir TV yëpp di seen wàccuwaay di leen ndokkale ci bis bi di 18 safar waaw di leen masaw tamit si coono bi waaye coono njariñ la ndax loolu Serigne Touba ngeen ko defal ñaan Serigne Touba gën a yëkkati bërëb bi eggal ko foo xamante ne kaw seen njort barkeb Serigne Saliou. jërëjëf Cheikh tey naka nga dundee màggal gi màggal gi ku na xam na ne na ànd na ak li nga xamante ne mooy mbas mi terewul ñu ngi màggal ba tey jërëjëf Cheikh lan nga dundee tey bis bi tey. waaw dañuy sant Serigne Touba rek avant tout ndax moom de day sunu lépp te moom moo ne ñu bis bi bu ñëwatee ñu ko ci santale yàlla lu ko dalee ci ginaar ba ci gileem te fekkoon dafa dem ba ñëw doog ko wax sax ñu mën a wax ne ndam li lay feete waaye ba muy dem ci tukki bi si la wax ne bis bi bu ñëwatee sama mbég kum doon sa mbég nag ma santale yàlla lu ko dalee ci ginaar ba ci gileem Sëñ Tuubaa dimbal ñu nekk ay ndaw nekk ci daara ji Sëñ Béthio samp daara ji daf ma fi jëwriñ ba léegi ñuy doxal tax daara ji fi 2007 la woon am na ku ma fi jiitu ñu dem ba si biir ma yoraat daara ji ci ndimbalam mu sampaat ma fi tegaat ma fi liggéey bi day kon ndax liggéey Sëñ Tuubaa continuité la da ngay yor benn jamono rek keneen ñëw continué ba keroog yàlla di ëff bultu fi dañuy sant bu baax a baax rek ci daara ji ndax Sëriñ Tuubaa bu wootee moom nii rek la mën a demee te l'essentiel mooy ñu xam ne bernde yi ñuy togg wala nag yi ñuy rey wala xar yi ñuy rey di ko def ay bernde di ko jox mbooloo mi jublu ñu si lenn lu sant Sëriñ Tuubaa yàlla ñu koy santalee Sëriñ Tuubaa nag mooy fexe ba gan yi bëgg loolu moo ci ëpp importance képp ku ñëw nga jox ko mu lekk ba suur mu naan ba màndi lépp loo xamante Sëriñ Tuubaa déele ne ko ci màggal gi nga mën ko see yaakaar waaye ginnaaw Alxuraan ak xasaayit bi day taaral bis bi waaye dëgg-dëgg màggal gi mooy bernde yi waaw mel ne loolu moo tax ñu jugee ba Ndakaaru ñëw fii Touba di santal Serigne Touba sunu borom waaw noonu la demee. rafet na tey nga xamante ne ni ki fi nekk yàlla teg ko fi muy Serigne Saliou Ndigal Thioune ginnaaw ba fi baayam bi jugee ba tey muy wéyal liggéey bi mën nañ ñi bu yokkul wàññiwul tey lan ngeen koy wax bu doon ay kàddu yu cant la yuy dem ci moom. waaw moom de dafa siggil Sëñ Béthio ndax fu mu toll nii amul benn yitte bu dul li Sëñ Béthio bàyyi mu ñoŋal ko ndax siyaar naa ko man mii fekkoon ci saalam mu wax ma lu ñu mel mu ne ma jamono ji taluma ay doom taluma ay soxna taluma ay kër li ma tal mooy liggéeyal Serigne Saliou fi sama baay eggoon ci liggéey Serigne Saliou dinaa ko yeesal Serigne Cheikh boobu ba léegi mu nekk ci fu may wax ak yow nii chaque gaaw ak dibéer day togg valeur mu ngi toll ci 2,5 millions chaque semaine da koy def di togg ay ndab di ko yóbbu si daara Serigne Saliou bi te loolu fi Sëñ Béthio tàmbalee rek yamoon fa foofu la commencé di dem te rafet nañ ci njort moom ci moom trop ndax li Sëñ Béthio bëgg rek la nekk Sëñ Saliou ku ne xam na ba fi Sëñ Béthio di nekk ni mu ko ormalee ni mu ko toppee mosu ñoo gis koo toppee baayam ndax Sëñ Béthio ci boppam seede na ko nee na kii sama doom a ngi bu ma gërëm ki ma ku ma topp boo xamante ni mun ma ko sax expliquer ndax tellement que dafa dépassé diggante doom ak waajur diggante taalibe ak sëriñ la jàppee Sëñ Béthio ba tax na bernde yooyu Sëñ Béthio daan def di ko yóbbu ci Serigne Saliou ci bërëb ba di ci boole ay fruits yóbbu ko ci daara Serigne Saliou ndax Serigne Saliou mooy nangu tere bi lu leen waaye defal yàlla nga ko defal jamono ji li Sëñ Béthio daan def te moom mu bokkoon ci jëmm ji nga xamante ni moo doon dawal oto bi di yàpp bernde yooyu ak fruits yooyu di ko yóbbu ci daara Serigne Saliou kon bu ñëwee ba yoraat liggéey boobu ba di koy doxal kon liggéey Serigne Touba amul tànk kanam tànk ginnaaw tànk kanam rek la am moo tax duñ def lu dul ànd ak moom rek gën a yeesal suñu jaayante ci moom gën a yeesal suñu bëgg ci moom ndax bu ñu ko defee de li Sëñ Béthio bëgg suñu na am ndax Sëñ Béthio moo ne Serigne Saliou Mbàkke man dama bëgg sama doom bi am ngërëm boobu mu ngi ànd ak Sëñ Saliou ndigal mi dem fekk ko Touba di ko siyaar Sëñ Béthio ne Serigne Saliou dama bëgg Sëñ Saliou mi am ndigal am ngërëm autant pour moi ba mu ko waxee Serigne Saliou ne ko na fexe am sa ngërëm yow Sëñ Béthio ndax moom bu amee sa ngërëm rek
lépp lu mu bëgg dina ko am te sëñ Béthio nee na moom gërëm na ko gërëmati ko kon rafet nañ ci mbor ne li sëñ Béthio bëgg mu ngi ci te incha allah ndam rek lay am te ndam yi commencé na feeñ waaw loolu lañ ci wax ñaan mu yàgg fi loolu te wér tey kàddu yu mujj lan la nga war a mën a ànd ak ay mbooloo jiital mbooloo ku ne xam na ni yombul tey ñu fekk leen ci soxna yi ne ci waañ wi góor yàlla yi ne ci liggéey bi di leen jàppale tey kàddu yu mujj lan la ak boo leen doon sant lan nga leen di wax waaw lu ma leen digal mooy ñu gën a sax ci liggéeyal Serigne Touba ndax amuñu dara lu liggéey Serigne Touba te Serigne Touba mooy jëmm joo xamante ne moo bind ne waxtil xawaa isi lazina daamu fi xidmati wa habluhu maaraamu nee na yow yàlla saxal di faj aajo képp ku may liggéeyal kon képp ku nekk ci liggéey Serigne Touba rek suñu borom dina sax di faj si aajo ndax moom moo ko wax kon ci loolu lañ nekk daara ji doon ay soxna ak ay góor yàlla ñu ma déggal nag ndax toute catégorie mu ngi fi parce que nit boo jël am na leen loo xamante ni Serigne Touba dimbali na ko mu ciy yëngu waaw ñu doon ñoo xamante ni ñu oyof lañ am na ñu ma si mag am na ma xam ne maa leen di mag waaye duñu xool sax ñoom mag bu ñu ma mag man tamit ñi ma mag du ma xool ne sax maa leen mag ay morom lañ jàppante suñu borom boo ñu fekkee fii ñuy waxtaan nga naan ñii ñoo maase bu tout tànk yi boo ma fekkee si ñoom nga naan ñii kii amul fu la woon fay ndax loolu mbooloo bu ànd ak ñoom da ngay tëddee njaxanaay ku ñëw jaar sa kaw jàll nga mën a muñ lépp moo tax lu ñu may loolu lépp nag ñu mën am entendement boobu mooy liggéey bi ñu nekk ci liggéey Serigne Touba te nekk lu dëggu màggal dañoo am compréhension ci màggal ba kenn du leen soññ gàmmu gi di ñëw bu ñu jógee ci màggal gàmmu gi lañuy sonn lañuy songu te nañ ci def noo xamante da nga naan ñii xanaa jógewuñu ci màggal ndax Serigne Touba moo dul jeexal dara te ñun li ñuy am Serigne Touba lañ koy delloo moo tax buy ñëw suñu tamit comme ndox bu fëkk rek waaw doo ko mën a téye kon lu ma leen di conseillé rek mooy ñu gën a sax ci liggéey Serigne Touba te xam ne lu ñu mën a def loolu liggéey Serigne Touba bi amuñu leneen loo xamante ni féet na ko kaw lu loolu ñun tamit ñu leen sant bu baax a baax vraiment liggéey bi c'est à saluer métti na naaj bi tàng na mais vraiment yéen a ngi ciy def seen wareef yéen a ngi ciy liggéey Serigne Touba liggéeyal ci yonte bi liggéeyal ci yàlla waaw ginnaaw lépp wàllu professionnel bi mais wàllu li ngeen liggéeyal ci wàllu yàlla ndax li ñu fi wax nii di ngeen ko jàllale fépp te YouTube moom fépp lay dugg ñëpp koy gis partout dans le monde kon nag loolu bu ñu amee sens ngeen ñëw fii ànd koog ñun duñ def lu remercier leen ndax yéen ñi am oyof am disponibilité bàyyi lépp ñëw fii ci daara ji waa Touba Darou Rahmane Forane dañoo bëgg a ñëw interview loolu la ñuy def loolu sant rek Modou tamit nekk jëmu ju baax nekk ci daara ji moom tamit li ma wax fii yëpp ci mboolam mu ngi ci moom jëf ji kenn mënu ko si ci daara ji ñu ko gisee ni jàmbaar la ci daara ji daara ji du ko teew kon dañ koy ñaanal moom mi ak yéen yàlla gën leen yokk ngeen dem ba yor seen yëf boobu sax yéen loolu la ñuy ñaan ci barke Serigne Touba barke bu màggal gi yàlla na ko def jaa ngeen jëf salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin maal absa wa safar salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو أكتب السفر